isa xaatabuumu jaahiliya fa xaalu salaam lii dara ko mën a may alxuraan ne yéen jullit yi koo xam ne dafa réer su leen attaqué ak ay problème xam nga lu leen koy wax ñun nekkuñ ci suuru xuloo quoi xaalu salaam ñu si jàmm lañu ne soo ko defee nit da koy wàcce seetlu bu baax lii ma la wax nit ki am tentation bu bon pour yow mu ñëw rek fekk ci tentation bu baax dafay mujj ruus xam nga lu tax lu mu tuuti gëm na yàlla jëm yàlla ak lu mu feebul ci biir xolam dana ko may mu am kees parce que jullit dafay am kees jullit bu amul kees du am dal Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na ñun suñ jikko ñun yonent yi bokk na ci kees al ayam kees daf ci bokk te ku amul dal du am kees nit bi nga xam ne boo ko jokkaatee mu ñëw bant la kooku nu muy amee dal parce que amul kees seetlu ko rek musiba boo gën a garaaw buñ la ko waxee pour ne ko mu attaqué sa xol da ngay jël yàlla jiital ko fa buñ la waxee sax koo xam ne daf la jege jógee na fi fa mu la féete woon yàlla moo ko fa man jëlal yàlla nga installé ko ci dum vide boobu nga xam ne kooku génn na ca da ngay gis da ngay am daal nit ñi naan kii de mu ngi mel ni amul dëkk kii mu ngi mel ni amul Dakar fekk dafa am yàlla moo tax mu am dara nga gis ci kanam bi moom mel na ni amul dara ba ko nattee waaw daa gis ne rek isa kaana miqdaaru min malikil mulki mais su fekkente ne dogal wóor na ma ne si yàlla lay jógee nee na bi neex bi ak bi naqar bi ñooy yéen ci man benn ñaari fas lañ su ma xëyee sama buntu léegi fas su ma njëkk fekk rek moom lay wax te loolu xam nga lan moo ko indi il faut que jullit bi am dal ko ànd ak yàlla moom mooy joué moom mooy feeñal mbir yi gis nga su fekkente ne nit ki dafa yor lam muy ñiit lumière bi bu ko nit yi comme yàgg mu nit ko fii gis nga soo bëggee topp lumière seetlu nga ni ngay sonne xam soo bëggee nopp nooy def da ngay dem takku ji ci kii yor lumière bi sa geste du bari parce que su boobaa fu mu teg lampe bi rek da ngay mën a jàkkaarloo ak moom mais su ngeen tànnantee buy tourné lumière bi nga bëgg a topp lumière bi da ngay sonn nan la yàlla mel ak jamono ba muurul yëpp di yaa wala yëpp di yaa ay mbir la yu muy fegal du lu muy doog a sos kon ku ànd ak yàlla daf koy may moom li yàllay soppali ci bis bu nekk daf koy mën a jekku ci biir xelam ak ci biir xolam ak ci biir xaatim dara du ko taxati lan moo koy maye tey kon doomu aadama bu nekk da nga war a fexe seetlul bu baax yow jullit bi tijaan bi ak taalibe baay bi ñetti tomb yi ma lay jàngal nga xam ne suñu borom ci jàngale kat imagine suy julli dañ la wax ne sa julli gi il faut nga am sakina teg tumaanina il faut nga am dal pour julli gi daf ci bopp daal da ngay dal kàmbar jàkkaarloo sa borom génn lépp ama moom audience ngay waxanteeg moom ci wax ju dal yoo xam ne boo taxawee doo yëngatu doo sëgg da nga naan teg foofu ñu ngi lay jàngal dal pour nga waxtaan ak yàlla il faut nga dal boo dalul doo waxtaan ak yàlla ci kaw dal boobu alquran bi ngay jàng yaa ngi communiqué ak yàlla parce que waxu yàlla léegi alquran bi ngay jàng moom ngay def muy waxu yàlla sa xel mi koy dégg mooy yow pour yàlla mën a waxtaan ak yow ci kaw sujjóot yi ci kaw taaye yi yëpp yàlla ngi lay jàngal dal mu ngi lay wax ne la dal lu mën a mën ci kaw loolu noonu yëpp même boo ci teqale ko nga ñëw ci askar tijaan bi daf ca bokk ci sart yi muy sooy wedd na nga teewlu il faut nga teewlu mooy nga jël sa kurus concentré wu ci li ngay wax ak ci li ngay def ba nga xalaat lenn toog bi ngay toog leen sa tànk yi di jàng istighfar ak salaatu faatiha laa ilaaha illallaah ñoom ñu ngi jàngal dal dana taxaw soo paree ci loolu Cheikh Ibrahima Niass moom dafa ñëw rek ne la lii nii yëpp yoo mën a def pour jëlee ci dal mais am na ko gën a efficace mooy dama lay jox turu borom bi alaa bi zikrillah tatma'innul quluub nee na tudd yàlla mooy dal xol comme yii yëpp def ngeen ko mun leen dal léegi jël leen sikkat ngeen jël sikkat di ko sikkat ba lépp lu la naqari woon jeex di ko sikkat ba lépp lu la neexoon jeex lenn rek lay neex mooy yàlla foofu noonu dafay maye dal yàlla mu ne bu loolu amee rek xol bi day seetlu leen bu baax li ma leen wax ku ci am lu ko naqari te yàlla may ko dalak mu man koo fërëntal bu la dalee rek
fexeel nga échelé wu tuuti rek nga sikar même pas 2 minutes day mel ni saaga wi sax aw sikar la ko ku la yóbbu ci maqaama yi kooku war ta mën a tëree am dal seetlu bu baax li ma la wax gis nga dama foog ñàkk a xam dala koy indi parce que li nga foog soo toogoon waxtaan ak sa bopp foog ko du xam te dina baax da seen ni ismu yàlla ne lenn ci li ngeen di njort bàkkaar la kon bu leen di xalaatal nit ki safaan nit ki day am dal lu am nga sédd ca wàllu la gën a rafet ba tax li ngay gis lu ñaaw bu gisee lu ñaaw mu fekk yow tànn nga wutal ko lay nga naan tayoo mu defaat ko nga ne tayoo ko loolu yéen ci jàngale nee na ba mu juróom-ñaar fukki yoon nga doog xam ne ne waa ji moo ko tey su ma waa nag lan mooy solution bi da koy ñaanal yàlla da koy comprendre ñaan ko yàlla